Endrick dal dinay signé fale ca Olympique Lyonnais wala dina signé accord am na diggante Real Madrid ak Lyon. voilà gannaaw bi nga xamee ni temps yëpp ñu ngi topp kii di Endrick moom nag joueur la boo xam ne gis nañu ne fan yi kii di Xabi Alonso doon na ko jox chance muy jouer di def ay match yu baax voilà ñu gis ne moom Endrick moom fi mu ne nii wér kàkk def na ko gannaaw blessure bi mu jógee woon te nag joueur la boo xam ne ku ñeme la ku mën a xeex la voilà te dégg nga maam physical na lool kon Olympique Lyonnais dinañu ko yittewoo léegi nag transfert bi Real Madrid daf ko able waaye amul benn option d'achat bu ci laxasu maanaam ñu naan Endrick bu demee amaan nañu jaay ko Real nee na jaayul waxaalewul dañ koo able day dem bu saison bi jeexee 6 mois la fay def day delluwaat Real Madrid. benn million nag ñii di waa Lyon dugal nañ ko te benn million boobu mooy fay genn wàllu salaire ki nga xamante ne mooy Endrick boobu muy ñëwee maanaam 50% ci salaire am kon da ngay gis ne ci 6 mois yi Endrick bu fekkee ñaari million lañ ko waroon fay benn million bi Real moo koy fay beneen bi Olympique Lyon moo koy fay kon moo ngi noonu lii moo aju ci transfert ba amul li nga xam ne mooy option d'achat comme ni mu leen ko waxee te nag am nañu li nga xam ne moom lañu déggoo ci li nga xam ne mooy temps de jeu bu doy ak ay match yu mu war a titulaire muy loo xam ne bu desoon foofu la ca Madrid du ko mën a am voilà loolu nag ñii di waa Lyon xëy na ñoom garantil nañ ko ñii di waa Real Madrid ba tax ñu bàyyi Endrick kon mu war a dem foofu ci 1er janvier bile war fa door kon 6 mois yi nga xam ne des na ci saison bi muy transfert boo xam ne ñu bari nag ñu ngi ñaxtu di war a ne Endrick waru woon dem coach bi moo ko mayul chance waaye dama jàpp ne coach bi lu mu ko may chance gëw ma ne temps de jeu bi mu war a am ca Lyon mën na ko am ci Real Madrid voilà ndax il faut tam ñu sóoraale joueur bi ci boppam Endrick moom moo sàkku li nga xam ne mooy transfert bi Real Madrid bëgguñu woon ab benn joueur wala jënd benn joueur dañ bëggoon a téye seen squad ba saison bi jeex waaye nag Endrick joueur la boo xam ne su ngeen bàyyi xel depuis mu blessé ba léegi dafa ñàkk place am Brésil woowatuñ ko voilà ndax temps de jeu maasewul nekkul di marqué ay but ndax li muy mos ci ay minutes kas néew nekk remplaçant te yenn match yi sax du dugg loolu mënul ci jël forme boo xam ne war na ko mën a may mu convaincre coach bii di Ancelotti ba mu woo ko bu ngeen bàyyi xel ñàkk na place am Brésil te moom daa bëgg a dem coupe du monde léegi nag ku bëgg a dem coupe du monde kay da ngay football di dugal ñuy gis ba nga wane lu war a mën a tax ñu bàyyi say morom woola kon dem Lyon googu baax na ci moom ndax bu demee foofu dina am temps de jeu bu doy dina titulaire xëy na marqué ay but voilà ba coach bi gis ne kii kat dégg nga ma moo ngi ci ba buy woo ay joueurs pour yóbbu leen ci coupe du monde boobu mu mën ko ci boole loolu kon chance la bu rëy pour kii di Endrick bu desoon Real Madrid voilà xëy na loolu du ko mën a am moo tax transfert bi moom xëy na baaxul ci Real ndax bu ñu sañoon seen joueurs yëpp des fa voilà ndax xam ngeen saison bi sori na te it li nga xam ne mooy blessé yeeg yëpp day ñëw waaye moom baax na ci moom xëy na lu gën lay doon ci waa Brésil voilà moo ngi noonu mbir ma leer na léegi nag déggoo moom am na waaye xam ngeen ni marché bi dina war a ubbi janvier bii kon mel na ni bu ñuy ubbi rek moom Endrick dafay daw dugg Lyon bu ko defee dal di def li nga xam ne mooy juróom benn weer ba mu jeex mu delluwaat foofu la ji Real Madrid googu la nag kayiti xibaar yi ñu ngi ñëw di yaatal lu bare bari ci ki nga xam ne mooy Van de Ven nekk fële ca Tottenham Real da koo bëgg a signé ak central la te gauche la kayiti xibaar li mu ñu xamal mooy kii di Van de Ven bile nga xamante ni moom voilà ab gone la du mag xale bu ndaw la ku am xarañte ñi di waa Real dañu ko bëgg ndax li tax mooy dañoo gis ne moom kat am na xarañte te it gauche la muy défenseur central gauche boo xam ne ñi di waa Real yitte woon nañu ko ndax loolu dina leen permettre ñu tàmbale li nga xamante ne mooy football di build up jëm ca kaw maanaam tàmbale ko ci suuf loolu la kayiti xibaar yi xamle moo tax ñoom waa Real ñu ngi defi pexe ngir signé ko jëlee ko foofu la di Tottenham 50 millions nag la ñu njort ne bu ñu ko ci defee dinañ ci jot 50 millions loolu it nag nekk la xaalis boo xam ne xaw na takku waaye problème bi mooy ndax est-ce que Tottenham dinañu ko bàyyi mu dem digg saison bi ak central bu baaxee nii nga bàyyi ko mu dem loolu gëm naa ne du yomb en tout cas ñoo ngi ci kawam voilà dinañ topp mbir moom ba xam fan lay mujj buñ ci amee yeneen xibaar dinañ ci dellu si waat leneen loo xamante ni ba tey mu ngi ay ki transfert mooy AC Milan am nañu attaquant bu bees muy kooku ñu wax Füllkrug bi nga xam ne moom allemand la nekkoon foofu la ca West Ham United ancien attaquant wu Dortmund West Ham United la nekk waaye dañuy gis ne temps yi nag moom temps de jeu dafa wàññeeku lool tax na ñoom abla nañ ko foofu la di AC Milan te nag am nañu option d'achat bu toll ci 15 millions d'euros kon moom amaana sax du dellu Angleterre voilà amaana bu fekkee ne convaincre na leen ci weer yi des ci li nga xam ne mooy saison bi en tout cas dina dem signé ji foofu la kii di xibaar baa ñuy xamal ne voilà ci talaata bi dina dem foofu la ca Italie dal di amal lii di visite médicale am ko defee kon ñu dal di war a mën a ndar képp lu ay ci transfert boobule Dani Alves moom dafa dal di jënd ab football club bu bees fële ca Portugal la ko jëndee ca 3e division ba moom mi nga xam ne temps yi gisoon nañu mu nekkoon ci jafe-jafe ñu tëjoon ko fi kaso waaye nag bi mu génnee gis ngeen li mu def jënd na ab club boo xam ne voilà mu ngi foofu la ca Portugal ñu koy wax São João moom la dal di jënd voilà São João de Ver voilà noonu la club bi tudd Sporting Club de São João de Ver moom la signé moom la jënd moom kooku di Dani Alves te nag kay di xibaar li ñu xamal mooy moom pare na sax pour signer ca club ba football maanaam jënd club ba noppi football ca moom la bàyyi xel ci juróom benn weer yi nga xam ne des na ci saison bi dafa bëgg a dem foofu daal di fay football gannaaw bi mu jëndee club bi ba noppi kon Alves voilà kon ñu doon wax naan xëy na dencatul dara voilà nangam waa ji mu ngi yoroon xaalis ndekete loolu nag mu doon mën a nekk jël sa contrat wala boog sa carrière ba mu jeex voilà te yoroo dërëm jàpp naa ne loolu moom xëy na du doon
doon li gën. En tout cas jënd na club ba nee nañu lépp daal dinay sutti voilà li des mooy mu daal di fay signé pour juróom benn weer daal di fay fël bu su ko jeexalee xëy na soog a daal di def li nga xam ne moom la ñuy tudde rek bàyyi football moom kooku ñuy wax Dani Alves. Rafinha Alcantara daal dinay bàyyi football moom ancien joueur Barcelone la Paris Saint-Germain Inter de Milan voilà moom nekk jamono bi mu ngi mujjoon foofu la di Qatar 32 ans la am nag voilà moom rakku Thiago Alcantara moom brésilien la daal dinay bàyyi football. Rafinha bi lee nekkoon ab militaire bu xarañoon voilà ngeen gis ne carrière football moom yàggul dara Rafinha mi kañ lañ ko fi promo daal di koy yéegal équipe première ak Barcelone ba mu fi tàmbalee carrière am ak léegi yàggul ndeysaan léegi football na fi carrière am ba mu jeex moom nag li ko gën a tax a teel a bàyyi nii ci 32 ans mooy blessure boo xam ne amoon na ko ni ki daaw mu ne mu topp ko lool sonal ko faju na ba wér waaye daal pour mu mën a dellusiwaat ci li nga xam ne mooy top niveau bi daal nekkoon na jafe-jafe moo tax mu mujjee gëm yàlla kon bàyyi football moom kooku di Rafinha. Napoli ñoom na daal di gagné li nga xam ne moom la ñu tuddee super coupe voilà bi ñu doon football foofu la ci Arabie Saoudite super coupe d'Italie mu nekkoon final bi mu nekkoon digganteem ak ñi di waa Bologna voilà ñi di waa Napoli ñoo dal di dóor 2-0 dal di gagné loolu nga xam ne moom la ñu tuddee super coupe d'Italie voilà tey jii lañ ko dal di amal foofu la ñaari bit yi xew ci match ba yow nag ki nga xamante wala ñu wax David Neres moo ko dal di dugal 39e ak 57e minute Kalidou Koulibaly tey jii dafa wax kàddu goo xam ne wër na àdduna voilà site yi boo dugg même média wu européen yi ñu ngi koy bind gannaaw bi mu waxee ne li nga xam ne moom la ñuy tuddee victoire coupe d'Afrique du ko dégg nga maam weccee li nga xam ne mooy qualification coupe du monde dañ ko laaj nag dañ ko laaj ndax xam nga boo xoolee am na ci joueurs yu bari yoo xamante ni même binationaux yu bari dañ leen koy tuumaal di jàpp ne maanaam li tax ñuy tànn yenn équipe Afrique yi di ci dem du dara lu dul bëgg a jouer coupe du monde mais coupe d'Afrique sax ñoru leen am na ñoo xam ne noonu la leen di tuumaal ba tax na sax ñenn ñi buñ leen wooyee ci coupe du monde dañuy sawar a ñëw waaye buñ jógee ci coupe du monde maanaam pour ñu teewaat seen dëkk pour football jafe-jafe voilà dee woon ngeen fi coach su Ghana bi doon ko fi castan yee ci ginnaaw gis nga Ghana sax moom qualifié wul far ci li nga xam ne mooy coupe d'Afrique bi waaye nag fexe na ba dem coupe du monde ñu bari dañ leen di tuumaal ci loolu kon nag ñu gis ne Koulibaly moom daal dinay woon at na yëpp ne moom loolu nekku ci moom de moom maanaam dafa bëgg Afrique dafa respecté li nga xam ne mooy compétition bi nee na moom compétition bi day ñu bari respecté wuñ ko Koulibaly wax de nee na ñu bari respecté wuñ ko waaye nag moom da koo respecté baax a baax te ni mu ko respecté ëpp na te li nga xam ne mooy victoire coupe d'Afrique maanaam gagné CAN du koy yemale mukk ak qualification coupe du monde voilà loolu Koulibaly moo ko daal di xamle loolu nag nekk loo xamante ni foo dugg da nga koy gis dëgg bu wér nag Koulibaly koo xam-xam ne daa bëgg réew mi ndax kat li nga xam ne moo ko tax a teel a nekk capitaine te ñu bëree bëri mu jiitu ko ci équipe bi mu ñëw voilà wane li nga xam ne mooy leadership ak détermination ak bëgg réewam voilà ba xam li muy def tax ñu daal di koy teel a jiital jox ko li nga xam ne mooy capitaine muy yilëf ñi nga xam ne daf fi la leen fekk loolu rek dafay wane ne Koulibaly maanaam ay caaxaan yëkkatiwu ko te loolu nag tey ji daal dina koy dëggal ci kanamu taskatu xibaar yi